seen équipe de reportage ñoo leen doon demal tey jii nii ci Grand Magal de Touba bi yàlla dafa dogal ne bi ñuy yegsee ba Xuru Mbacké actuellement am na fa benn accident bu doy waar muy benn auto particulier boo xam ne bii nii kaka doon dawal moom yàlla mujj na jël bakkanam benn kaaru tata la donc moom it am na pratiquement 17 blessés donc loolu lañ amagum loo xam ne lii comme ay information la accident bi nag mi ngi am booru 11h ci suba. Donc léegi nii bi ñu taxaw nii nag actuellement il est presque 14h si le secours si doog a ñëw pour tamit acheminer corps bi nga xam ne bii c'est le corps sans vie ñu war ko yóbbu si hôpital bi nga xam ne bii moo gën a jege. Donc su ngeen gisee tamit lii mu mel nii dafay mel ni tamit genre situation yu mel nii accident dafay faral di bari parce que ces genre d'événement riment avec accident donc du coup il va falloir que tamit les conducteurs les piétons pour que tamit kenn ku nekk muy jéem a def ndànk ci tali bi parce que tamit comme ni ñu koy faral di waxee daw ndànk dal ndànk.